أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di fas yéene dellu si waat ak yéen di leen présenté jaaru bu am solo bii nga xam ne moom lañu leen indil te muy dox ci wàllu wërsëg wu yaatu lool ànd ak bayre bu yéeme lool. bayre boo xam ne képp koo xam ne da ngay yëngu ci wàllu commerce wala nga xam fànn boo mënti yëngu da nga ci yittewoo bayre boo xam ne mooy tax nit ñi mën laa jub si ci loolee nga nekk di ci mën a jëflante ak yow ci anam gën ko bëggee. làmboo na bayre boo xam ne bayre bu yéeme la ak kaaraange, ndax bayre ku ko wax rek faw nga mën cee boole kaaraange, ndax bayre bu àndul ak kaaraange mën naa bañ a jig boroomam. jaar bi nag bala ñu la ko liggéeyal dañu lay seetal say mbir ba pare. seet boobu nag kenn du ci fay lenn, liñ ci jublu mooy xam sa rawxaan, xam sa biddiw ban xeetu biddiw la ci biddiw yi ak ban waxtu lay fenk. ci waxtu wi sa biddiw di fenk ci waxtu woowu lañ lay liggéeyal jaar bi nga xam ne boo ko takkee rek incha allahu taala da lay daal di jàpp fi saasa nga tàmbalee gis ay xiiwal. képp koo xamante ne yitte woon na ci rek mën naa wuti ci numéro bi incha allah. su ko defee fépp foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew di nga ci mën a jot. jaaru bi nag nit ki nekk bitim réew mën na koo am. làmboo na bayre boo xam ne nit ku weex ak nit ku ñuul ñëpp lay soppi incha allahu taala. jërë ngeen jëf.